بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد suñu waxtaan wi tey ñi ngi ñëw di ko jëmale leeral yenn lënt-lënt yoo xam ne nit yëkkati na ko di ko jëmale ci diine lislaam nga xam ne diine lislaam ci boppam la attaqué muy téere yi nga xam ne moom la jullit ñi di dellu su ma nee jullit ñi jullit ñëpp xanaa ñu dul ñi nga xam ne yeneen delluwaay lañ am muy rafida yi waaye jullit ñi nga xam ne sunna lañuy askanoo ñoom ñëpp téere yooyu lañuy dellu muy téere xadiis yi jiitu muy kutubu sitta al buxaari abu daawud tirmidi nasaa'i ibnu maaja muy sunanu muy musnad imam ahmad muy sunanu daarimi muy mu'jamu tabaraani téere yooyu nga xam ne jullit ñëpp a ko bokk képp kuy tegtaloo ci téere yooyu lay dem tegtaloo waa ji nag jug ngir màbb téere yooyu ngir sikk sàkkaloo nit ñi ci téere yooyu ba ne problème yi nga xam ne moo am ci xeet wi ci téere yooyu la nekk. ndax wax ne l'islam am na ay problème te ci biir téere yi leen problème yi nekk mooy chiites yi. kon l'islam am na problème ca problème yi ci téere yi la nekk kon problème yooyu kon mu ngi koy tuumaal boroom xam-xami lislaam yi kon boroom xam-xami lislaam yi nga xam ne ñoo bind téere yooyu nga xam ne ñëpp seede nañ leen seen dëggu ak seenu ngëm yàlla ak seenu nekk ay boroomi xam-xam mu ne problème yi nga xam ne moo am ci lislaam ci téere yooyu la nekk ñu déglu ko mu indi problème yooyu ak ñàkk kersa gi nga xam ne moom la ci boole ak ñàkk teggin ci maqaama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd ay baat yu ñaaw yoo xam ne nit su ko tuddoon daat koy jëmale ci baayam wala jëmale ko ci sëriñam donte kooku tudd ko day nettali waxu jàmbur nga xam ne kooku tudd ko moom waxu ko day nettali waxu jàmbur nit su defoon loolu dinañ tukkal àdduna wala boog su ko nit yëkkati woon jëmale ko kenn ci sëriñ si ne day nettali ne diw nee na sëriñ nangam def na nangam ak nangam même su ko kooku waxut nit ñi danañ ko attaqué ne ko yaa ñàkk teggin yaa ñàkk kersa wax ko lu nekk buñ yemee ci loolu sax day baax waaye mën nañ koo sax far def lu méttee kii nag wax yu mel nii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëmale ñëpp na tekk loolu kon problème am na parce que waa ji ñu baree bari dañ koo réere parce que ay étape lay jaar ay étape par étape bu njëkk bi dafa ñëw ne ñi ñuy tuddee wahabiya lay xeex ñoom lay xeex léegi su ko defee ña nga xam ne ñoom dañoo contre wahabiya daal di ànd ak moom nag ci xeex boobu daal koy yéegal daal koy def seen waxkat mu leen di waxal di leen di layal di leen di songal ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al wahabiya ba ñu fonk ko ba respecté ko ba yéegal ko ca kaw mu jàll ci beneen étape bi muy jàll nag mooy étape bii nag mooy étape bi gën a danger nag muy songu lislaam ci boppam nag songu téere yi nga xam ne nag ñëpp a cay dellu ñuy askanoo sunna ñëpp a cay dellu ay dellukaay la mu song ko jéem a jaxase jéem a nëxal xel yi jéem a sikk sàkkaloo nit ñi ci téere yooyu ne lépp lu am islaam am problème rek ci téere yooyu la nekk te xamul ne téere yooyu dafa seddale ko ay xaaj da cee am yoo xam ne dañuy indi ay ahadis tudd sanad bi bàyyeel ak sanad bi ngir nga xool sanad bi ba xam wér na wala wérut bu sanad bi wérut nga xam ne kon wax jooja wérut ndax borom xam-xam ne dañuy wax ne man asnada lak faqad ahaalaka képp koo xam ne tuddal na la sanad bi
ne la diwama nettali diwama nettali kooku jaanam wàcc na kooku wàccoon ak yow miy gëstu nag yaa war a xool ba xam càllale googu mu la tuddal wér na wala wérut. bu wéree nga soog a xool xadis ba la mu wax maanaa ba mooy lan, su wérut nga xam ne wérut. bu wéree nga xool maanaa xadis ba, xool na ko boroom xam-xam yi lislaam yi firee su fekkee xadis bi maanaa bi dafa mën a firi ñaari firin, muy firin woo xam ne mën naa ñaaw ak firin woo xam ne mën naa rafet, da ngay xool na ko boroom xam-xam yi firee. da ngay gis ne ñoom ñëpp ci xam la bu baax lañ koy firi, ci firin wu dëppoog règle l'islam lañ koy firee. su fekkente ne ci yonente bi la jëm, ci firin wu dëppoog maqaama yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu yell ci maqaamam, firin boobu lañ koy firi. kon bokk na ci ak mbonte, bokk na ci yées, mooy nga jël xadis boo xam ne nit ma des na cee déggee beneen maanaa bokkut ak bi nga koy firee yow, nga bàyyi maanaa yooyu yëpp, maanaa yu baax yooyu yëpp daat koy jël firee ko firin wu bon. waaye dooyam ci firin wu bon waaye tudduñ baat yu ñaaw yoo xam ne man moom li may def mooy tegal leen li muy wax, waaye man baat yooyu moom duma ca jaar. waaye nag baat yi mu tudd nag dinaa ko indi ca fam nekk, leeral ba xam yooyu wér na wala wérut, wala leeral la nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi moom la ko boroom xam-xam yi firee. kon baat yu ñaaw yi mu tudd su fekkente ne noonu la amee dëgg-dëgg, kon boroom xam-xam yi lislaam yëpp la tuumaal, ndax ñoom ñëpp ca noppi, muy xadis yoo xam ne ñu ngi jàll, ñëpp ci noppi ci ca maanaa yu ñaaw yooyu la yor, ñoom ñëpp daa ci ànd daa ci noppi, kon ñooñu la tuumaal. kon moom l'islam ci boppam lay attaqué, boroom xam-xam yi l'islam yi ci boppam lay attaqué. amul kenn ku mu respecté ci boroom xam-xam yi, amul lu mu respecté ci diine ji, parce que xadis yi maanaam téere l'islam yi muy ŋàññi ak a dal, bu ëllëgee ci téere yooyu lay dellu moom bu ëllëgee ci téere yooyu lay dellu di ca tegtaloo. buy wax ak yow ci leneen, ci beneen masala boo xam ne téere yooyu indi na ko indin woo xam ne moom dëppoog naag moom, day dellu ci téere yooyu naan la demal ci Buxaari, wala mu naan la mi ngi ci Sunan Abi Daawud, wala mu naan la mi ngi ci Ahmad. kon téere yooyu moom lay dellu. waaye nag bu demee ba gis ne li mu bëgg a wax téere yooyu du ko arrangé, day commencé dal téere yooyu ne islam problème bu mu am téere yooyu moom moo ko teg. loolu nekk lu doy waar loo xam ne ñi koy yégal ak ñi koy encouragé di ko waxloo war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, xam ne ci beneen étape la jëmati muy dal l'islam ci boppam. te loolu dinañ ci gën a ñëw ci leeral. gis nga wax ji ñu xelaa war di waxoon ne kooru yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dafa commencé woon na décomposé wu balaa ñu koy suul, ci téere imaamu Zahabi la nekk. duma la wax ban téere la nag parce que xam naa ne yéen du ngeen di jàng sax. ci téere imaamu Zahabi la nekk. kon loolu dégg ngeen ko, duma ci jaaraat. muy li ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna, yaramam dafa xawoon a soppeeku wala wi demee noonu. nee na ci téere imaamu Zahabi la nekk. nee na duñu liir moo tax yooyu xamuñu ko. liñ koy waxale bi ci njëkk mooy moom ay delluwaayam yépp ci yu mel nii nga xam ne daf koy tànn ci téere yi, daf koy tànn muy comme weñ rek nga xam ne fu tooy rek lay dal, wala góom rek lay dal. yii yëpp du ay waxam yoo xam ne moom moo ko wax, waaye ki ko ci jiitu mooy Adnaan Ibrahim, muy waaju bon joo xam ne borom xam-xam yu bari wax nañ ne zindiq la, ndax wax yu bon yi muy wax ci saxaaba yi, wax yu bon yi muy wax ci Aïcha radiyallahu anha ak ci ñeneen ci ay saxaaba, ci kooku lay jëlee ay mbiram moom. su ko defee ne ku ko dégg danaan kii kat dafa gëstu, kii dafa yaatal, dafa liir téere. déedéet, yii yëpp fi ñu koy jëlee xam nañ ko. boo demee ci site bi di nga gis fi Adnaan Ibrahim di waxee yëpp, wala ak keneen ñu mel ni moom ñi nga xam ne ñu ngi dund ci jamono ji. kon foofu la koy jëlee. kon ñu ñëw tontu ci li nga xam ne moom la wax nii. lii nii Zahabi indi na ko
jële ko ci tariq Abdullah al-Bahi mu nettali ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn àdduna nee na wa kaana turika yawman wa layla xatta raba batnuhu wan sanat xinsiraahu mu ne saxaaba yi dañ ko yeex a suul ñu bàyyi ko bis ak guddi ñu bàyyi ko bis bu ma sëkk ba biir xaw a yëkkati ko tuuti ñaari baaraam yi xaw a lemu loolu rek la xadis bi wax mais moom nag ni mu ko waxee waxin wu ñaaw a ñaaw imaamu Zahabi ne lii Waki' nettali kat ñoomte la ci borom xam-xam bu toll ne Waki' muy nettali riwaaya boo xam ne wérut nee na fa haadihi zallatun li aalim fama li Waki'in wa li riwaayati hada alxabar al munkar al munqati al isnaad kon xabar bi munkar la munqati al isnaad bi am na inqitaa du isnaad boo xam ne isnaad bu jokkaloo la kon xadis boobu nekkul xadis bu wér ca borom xam-xam yi ci bëree bëri seeni téere yi dañ ciy nettali comme li ma la jiitoo li ma la waxoon indi isnaad ngir nga mën a seet ci isnaad bi ba xam wér na wala wérut bu wérut nga delloo ko kon loolu mooy tax ñuy indi riwaay yu mel nii ànd ak loolu waa ji baat bi mu utilisé muy Abdullahi al-Bahimi imaamu Zahabi mi ngi koy jéem a wutal génnuwaay mi ngi koy wutal ab génnuwaay boo xam ne mën naa jub ndax nee na même kuy dund sax biir bi mën naa xaw a yëkkati ko tuuti ay yaramam bàyyi ndax loolu mën nay jóge ci feebar te ñi gën a mettile ay nattu mooy yonente yi sallallahu alayhi wa salaatu wassalaam nee na li nga xam ne moo mënta nekk ci ab yonent muy yaramam di soppeeku di am xet wala suuf di lekk yaramam loolu moom ab yonent mënu koo dal ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa xaraamal ci yonente yi suuf di lekk seen yaram kon même bu indee xadis bii nii waroon naa indi yeneen xadis yi nekk ci téere yii muy wax yoo xam ne day wuuteeg lii kon mu daal di def li nga xam ne moom mooy jama waaye yam ci biir rek ni lii moo nekk ci téere yi loolu ñoomte la kon wax ji moom awalan isnaad bi wérut saaniyan isnaad bi bu wéroon mën nañ ko wutal ak génn waay wu rafet ndax dañuy wax ne ay wax buñ ci mënee dégg ay déggin wu baax ak déggin wu ñaaw ñu mën a jël déggin wu baax woo fekkente ne mën naa nekk loolu moo gën loolu ci règle yi nga xam ne moom la borom xam-xam it teg la bokk